gëm naa ne sunu enquêteur réew mi bu ñu defee ci Nabou Leye 24 heures xam nañ ba xam def na wala defut mbir nag day toll foo xamante ni si nii yoon defee baax na ci parce que souvent yoon day jël nit téye ko yow mi xamul da ngay jàpp ne dafa def moo tax ñu téye ko te fekk ne mën naa am yoon rawale ko pour sàmmal ko sécurité am moo tax ñu téye ko yaa ngi dégg mais itam su nekkee ne Aziz Dabala dafa faatu Nabou Leye nekkoon ku ko jegee ñu xool ñoom ñaar fiñ jaar fiñ ànd depuis ndaw ba fii ñu toll nii ba nga xamante ne si da ngay àgg ci dégg ñu naan ay mayante njëkkee ay genre yooyu noonu am ci da ngay xam ne kon ñaar ñi yàgg nañ su nekkee ne itam dañoo wax ne dafa faatu ñëpp tàmbali di génn di jiitu suñu système bi ñi naan kii naan Nabou Leye ñi naan nangam c'est normal que ñu jël Nabou Leye moomu téye ko pour ñaari cause suñ ko bàyyee noonu nit sukkandiku ci yaakaar naa moo ko def rek fekk Nabou Leye fi mu toog mu ray ko responsabilité kan la ci sécurité bi la parce que biñ tàmbalee amatul sécurité ndax wax yu mel noonu kuñ koy jëmee di la ko wax yaa def ak defoo rek amatoo sécurité parce que tout le temps nit fu nekk la mën a jóge attaquer la violence léegi nag kon su nekkee ne suñu justice réew mi dañ ko téye mu def 4 mois 5 bañ xam ne lii dal na ñu enquête ba xam ne kat kii nii liñ ko doon toppee defu ko c'est normalement bu ñu demander ko liberté provisoire ñu bàyyi ko parce que soutien de famille la boroomu njaboot la ko ci askan wi la bokk tamit su nekkee ne man gëm naa ne su nekkoon ne laale na ci wala taqe na ci moom gawuma ne ci jamono jii nii moo dana gisaat jant bi parce que bakkan moom lu ne nit mën na ko fooyee ba mu des bakkan te incha allahu taala la di set ba Ousmane Sonko dina am majorité. Ah bon? waaw loolu ñoom ñoo la gën a xam sax. damay faral wax ne bi diggante fi 6 mois yi génn moom. jàpp maanaam jàpp nit ak bàyyi ko xaju fi. te fi mu ne ñoom ñi ñoo la gën a xam ne Sonko jarut woon sax muy campagne. doyoon na sëkk mu taxaw jam ñaajo wax ak sénégalais yëpp dégg ko message bépp jàll. mu dem toog. yaa ngi dégg loolu doyoon na sëkk parce que li wér te wóor moom. mooy élection yi ñoom ñii di opposé wu sax ñoom ñoo la gën a xam ne opposant dafa mënta ñàkk cim réew rek mais ñoom ñoo la gën a xamal ne ku ci sànni say 15 millions ñàkk nga ku ci taal sa gasoil ñàkk nga parce que ñoom ci seen jëm bopp ñoo la gën a xam ne. Pastef day gagné élection yi bu baax daal majorité bi daal Pastef lay ñibbi. waaw loolu moom amul werante. ci wàllu mystique gis nga fan yi ni nga xamante ne noonu la ñuy wax Ousmane Sonko ni dafa mystique balaa moo wax ak askan bi day am yu muy seex. waaw xam nga. en tant que sëriñ yooyu nan la ko gisee Sonko moom dafa nekk koo xamante ne si soo ko waxalee midi bu tàkkusaanee day génn tontu la. soo ko waxalee tàkkusaanee bu guddee day génn tontu la moom leeral na ko nee na médecin maanaam moo ko bindal ay pastilles ci benn girib bu mu giriboon te loolu effectivement boo xoolee da ngay xam ne loolu noonu la demee. yaa ngi dégg léegi nag nit ñi moom dañuy dem ba toll foo xam ne duñ gëm ne lii yàlla la. yaa ngi dégg day am loo xamante ne si da ngay xam ne lii yàlla la mais su nekkee ne da ngaa bëgg a jàpp ne rek lii nii pexe la wala bayra la wala ab biteel la wala nangam la yooyu da ngay sonn. kon du bayre. non lii mbirum yàlla la man mbirum Ousmane Sonko ca 2022 laa leen yàgg wax ne lii nii du biteel du kurus mais lii mbiru yàlla la. voilà amis chers fidèles internautes yéen ñuy bàyyi xel fii ci Buzz SN TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar ci am mbégte di jàkkaarloog yéen fii ci chaîne leader bile ci ay différents émissions tey nag dañoo dalal Serigne Cheikhouna Diop xasida muy nag koo xamante ni kenn dootu ko présenté Sénégal ñëpp xam nañ ko ràññee nañ ko soxla askan bi moom moo ci gaaw ci wàllu ñaan ci lépp li nga xamante ni rek moom nga bëgg tey nag moom la ñu fas yéenee waxtaanal ci li nga xamante ni rek noonu lay liggéeyee sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar di kontaan jàkkaarloo ak yow bàyyi la nga nuyoog ñuy seetaan à travers Buzz SN TV. barke borom Touba wajaal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokki Buzz SN noo ngi leen di nuyu te di leen ziare di jiital ci sunu nuyu ak sunu ziar nag ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu tànn ku wér di ko ñaanal itam sëñ Amdi Fall Modou Menda ak képp kuy bëggee baatu la ilaha illallah wa sallallahu muhammadu rasulullah
soxna Faat Bintu noo ngi lay nuyu bu baax a baax te di la ziyaare di leen wax massa coona ci jéego yu sore yi ngeen dox ba ñëw ci suñu jëmm yu xeebu yi lépp rek ngir yaatal xam-xam ngir waxtaane njariñ ngir fi jamono toll wax njariñ lu mën a jariñ nit ñi yombul waaye nag yàlla na nu yàlla wax loo te déggloo leen di jaahi Seexul Xadim. jërëjëf am na solo nuyoo bi nga xamante ni moom nga nuyoo ak suñuy internet yan genre ñaan ngay ñaan. waaw ñun dañuy faj. dañuy faj ndoxum siti hémorroïde ballonnement ulcère nit ku taxaw aussi itam ci wàllu seet wàllu rab yooyu yëpp dañ koy faj. xëy na ñaan moom bunt la yu baree bare yoo xamante ne si lim ko du yomb waaye nag ci kàttanu yàlla ci wàllu ñaan yàlla daal ci wàllu kurus ci wàllu nit koo xamante ne si day liggéey mënul am ci wàllu nit koo xam ne da nga koo bëgg a samp mu nekk ab milliardaire wala mu nekk ay millionnaire wala nit koo xam ne dafa bëgg a siiw yooyu yëpp incha allahu taala yàlla daf ñu ci may ay bunt yu bari yoo xamante ne si saa buñ ci jëflanteek nit ki maanaam nit ki dana xam ne xam-xam moom jugeew fi waaye nag dafa làqu ba tey aussi itam lu baax yombul d'accord da ngay def wàllum faj hémorroïde ak yi nga xamante ni lim nga ko fii lii yëpp muy ay feebar yoo xamante ni sonal na jaamu yàlla yi bu baax a baax rawatina li nga xamante ni moom mooy hémorroïde dem nañ sax ba yaakaaroon ne hémorroïde maanaam sax du wér ndax hémorroïde day wér waa hémorroïde day wér parce que hémorroïde feebar la rek te yàlla moom bépp feebar boo xamante ne si wàcce na ko ci àdduna rek wàcce na saafara sa maanaam saa bu feebar di wàcc itam la koy faj day topp ci gannaawam bi amaanaa nag nit ki xam ko wala mu ñàkk ko xam waaye yàlla fi mu ne garab yi mu bind nii bindul leen rek pour saxal leen pour ñuy màgg ni di am ay ker ndax nit ñi dëkkuñ ci ker yi waaye ci kër yi lañ dëkk su ko defee kon yàlla lan moo tax mu bind garab yooyu mooy garab yooyu daf leen a bind pour ñuy man di faj tey nit ki su feebaree mën a faju su nekkee ne daa pays mu jël nepp xooj mën a naan wér su nekkee ne dafa soj mu mën a jël ngeer mën a naan wér su nekkee ne dafa amee biir buy metti mu mën a jël mbante naan wér maanaam yàlla dafa wàcce garab yooyu noonu pour ñu di ko man di fajoo loolu mooy sababu maanaam garab yi waaye lépp loo gis yàlla def ko ci àdduna bi rek xamal ne pour doomu aadama yi di ko jariñoo moo tax waaye yàlla bindul dara ci hasard dëgg la su ko defee nag garab yi nga gis ci ñu ne ci àdduna bi garab goo ci gis rek am na lu muy faj ci wàllu saahir am na lu muy faj ci wàllu baatin su ko defee nag ñun ci xam-xam boobu noonu lañ jàng xam-xam boobu lañ gëstu moom lañ maîtriser ci lañuy faj da ci def lu nekk yàlla diñ ci may itam chaque jour ay résultats yu leer a leer. d'accord da ngay faj rab. waa rab sonal xale jigéen ñi yaakaar naa ni xale jigéen ñi sax la gën a solal ndaxte am na ñu naan da ngay dégg des fois jigéen ne dama am faru rab moo tax awma li nga xamante ni moom mooy borom kër wala góor gu ma nekkal day dem te du ma xam lan la. waa rab moom soxna Faat Bintu ni muy def nit bari na. rab dina téye nit lu yàgg du sëy. wala saa bu gisee nit moom mu bëgg ko au contraire kooku du ko bëgg. saa bu ko nit bëggee itam moom ci jëmmam du bëgg kooku. nga xam ne ci sens contraire lay dox parce que rab bi mu àndal moo fiir dina ko yóbbu itam ci bépp liggéey boo xam ne daf caa dugg mu yàqu lu muy wutandoog ay moromam day ñëw gis ne moromam yëpp am nañ ko waaye moom su demee ba moom dong moo ci des rek loola day jeg saay jeex wala mu yàqu wala kenn du xam fu muy mujj wala itam dana téye nit tee ko am doom nga xamante ne si nit ki dana sëy lu yàgg fekk rab moo ko téye mënta am doom dana téye nit itam di ko daaneel nga xamante ne si daf koy déliré loo di ko maanaam dootul àndate ak sagoom dana téye nit itam di ko beruloo nga xamante ne si nit ki du bëgg a jaxasoo ak nit ñi waaye chaque jour rek moom day bëgg di toog di wéet du bëgg a jaxasoo ak nit ñi daal wala souvent itam mu jeg saay mer fees dell te kenn du ko def dara wala mu jeg saay toog fii léegi bég di waxtaan di wax lu ne waaye nga wax ko benn baat bu ndaw rek baat boobu mu jaare ca funke ba mu jur sawara woo xam ne da nga naan baat bii nii jëru ko woon parce que wax nañ fi lopp lii te kenn deful nangam yooyu yëpp rab daf koy def loo nit su ko defee nag rab moomu dafa am ñaar su nekkee ne nit ki daf ko judduwaale kooku duñ ko faj day am yoo xamante dañ koy judduwaale waaw dafa am ñoo xamante ne si rab yi ñu àndal dañ ko judduwaale maanaam sa maam wala sa yaay wala ñoo yoroon ay xamb yooyu nag su nekkee ne maanaam xeetu rab yooyu ñoo la jàpp boo ñëwee dañ lay seetal say mbir wax la sarax yi ngay def
nga dem soo ko defee di am jàmm. su nekkee ne nit ki rab yi daf koo dugg nga xam ne dafa génn ngelawul seytaane solu ko waaye laa mu jeg saay rek sentir ne daal moom am na lu dugg ci yaram loo xam ne bokkut ci kooku noonu su ñëwee fi mu toog dañ koy faj mu wér. maanaam fi mu toog même su nekkoon ne bi muy ñëw dañ koo jàppoo maanaam su ñëwee dañ koy faj ba mu wér buy génn ci kër gi mooy doxalaat ak boppam. kenn du ko jàpp incha allahu taala. mais dañuy dégg ñu naan ñi nga xam ne ñoom ñoo am faru rab maanaam faj boo xamante ne la long terme lay doon du doon faj bu gaaw ndax loolu da nga koy dëggal wala. déedéet maanaam rab moom. looy dugg nit la rek. d'accord rab day am yoo xamante barab yoo xamante ne si rab yi ñoo fay fréquenté. su nekkee ne nit ki nag dafa tooñ rab wala mu fréquenté foo xamante ne si rab yi dafaa nekk. rab bi mën nañoo dugg ci yaramam. kooku nag ñun am nañ ay sunguf yoo xamante ne si suñ ko joxee nit ki su ko laalee fu rab bi mënoon a nekk ci yaramam day génn ndax rab bi day lakk su tàmbali lakk nag mooy waral mu génn maanaam dootul laal kooku dootul jëm ci moom. maanaam loolu lu simple la rab moom bokk na ci yi nga xamante ne si maanaam moo gën a sonal nit ñi waaye nag su lu baax nag li may faral di wax rek yombul te it nit lu mu xamul te xamu ko. su nekkee ne da ngaa tase ak koo xamante ne si xamul li muy def. fu nekk mën nga faa wër mën ngaa dem fu nekk mën ngaa ñàkk sa xaalis ba sonn. waaye pour nga faju pour nga am résultat du yomb. surtout loolu nag. waaye nag su yàlla dogalee ne da ngaa gis koo xamante ne si xam na xam-xam boobu te mën na ko. la nga cee fere du bari te sa aajo doon faju. ñun moom rab li may faral di wax rek fépp fuñ ko fekk ci kàttanu yàlla borom dana am jàmm. su nekkee ne ay rabi maamam la danañ ko calmer seetal ko wax ko ay saraxam mu dem di ko def di am jàmm. su nekkee ne koo xamante ne si maanaam xalaat na ne amu ko ci yenn maam waaye daa jeg saare gis ne judduwaare da ko gane si. kooku moom bu ñëwee fi mu toog diggante bu gàtt balaa mat 15 minutes dañ koy faj ba mu set. waaw amul ay longue de terme ay yu yàgg non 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 ça veut dire day toog léegi fi mu toog ñu faj ko mu wér. am na solo ñu ñëw ci wàllum ngóora ndax danga koy faj parce que gis nañu léegi xale yi góor yi wala góor ñi ci boppam ñu ci bëri dañuy jooy ci wàllum sëy tële loolu noonu lan nga ci mën a wax. waaw ngóora ñi ëpp ci ñi muy gën di sonal sax mooy ñi nga xamante ne si dañoo nekk bitim réew. ndax yi koy waral bari na ndax nit ki di fooye boppam bi maanaam dañuy wax masturbation. dana koy waral ñi ëpp ci ñi muy dalit fii ci réew mi loolu moo leen koy yóbbee ndax dañuy wax ne awra lépp lu am yax bokku ci am awra lépp lu am yax bokku ci. nit ki nag loxo bi dafa am ay grain dafa am ay rëdd-rëdd yoo xamante ne si day bu ko jàppee ci awra wi di fooye boppam grain yooyu noonu ñooy téye sidit yi. su ko defee deret yi nga xamante ne si moo war di circuler chaque jour ci siditu awra wi. deret jooju noonu dootul circuler normal su ko defee nag sidit yi day tàmbali di dee. nga gis ne kon nit ki awra bi day tàmbali di dellu. dellu googu nag mooy waral ndox mi dootul mën a daw normal. su ko defee day gis ne moom ndoxam dootul bari su nekkee ne su doon sëy su daanoo tey day gis ne ndox mu tuuti lay génne. ak même bu toogoon semaine sëyut wala mu toog 15 jours sëyut même bu daanoo ndox mu tuuti lay génne. su ko defee kon day gis ne day tàmbali di manqué ndox googu nag moo ko yóbbu ci mu manqué wallax njaan yi ci ndox moomu la ñu dund ñoom it wallax njaan yooyu itam duñ formé duñ mat te wallax njaan yooyu noonu mooy dugg ci biiru nit ki maanaam mu nit ki loolu mu tas mu man caa jàpp ay doom ñaari wallax njaan nit ki góor ak jigéen suñ tasee rek ëmb day daal di judd su ko defee nag wallax njaan yooyu dootul kii su ko defee moom mën naa sëy lu yàgg du am kii su ko defee loolu daf koy yóbbee ci awra bi du mat kon day gaaw a daanu awra bi day gàtt su ko defee tamit kon man ni woom du formé yii yëpp nag su dajee ci nit ki dafa am ay produits yoo xamante ne si dañ koo liggéey ci fii ci Touba Kabine Nour Daarayni nga xamante ne si nit ki su nekkee ne awraam dafa dellu dafa am benn produit bu ñu ko jox mu ko ciy massage su ko ciy massage nag bopp awra bi rek lay diw diggante bu gàtt day gis sidit yi day dundaat deret ji day tàmbali di daw te yooyu su xasee am rek ndox mi day ñëwaat wallax njaan yi dañu mën a màggaat ñu jox ko beneen boo xamante ne si nag su nekkee ne day sëy di gaaw a daanu boobu su ko utiliser moom lu mu néew mën naa sëy ay 30 minutes wala 40 minutes te du daanu kooku moom yàlla mayuñ ci loo xamante ne si damay faral di wax ne garab yi ñu ci yor képp koo xamante ne si dañ la koo jox semaine amoo résultat dellu si waatal ba ci cabine bi ak lépp loo fi joxe woon ñu delloo waat la sa xaalis. d'accord maanaam heure boo ko naanee rek da ngay nekk en forme mais soo ko arrêté naan maanaam da nga dellu ci la nga nekkoon wala da lay faj complètement. non da lay faj su nekkee ne wàllu néew kàttan la liñ ciy joxe.
d'accord xam nga néew kàttan dafa am ñun garab gi ñuy joxe pour ñu koy naan loolu lu jëm ci wàllum ndoxum siti la su nekkee ne xam nga ndoxum siti tamit day souvent bu yàggee day waral moom it néew kàttan dellu siwaat ci hémorroïde mi nga doon wax ndax fi mu nekk ni nit ki su nekkee ne dafa amee ndoxum siti mi di màgg ci biir su demee ba bari ab góom lay def góom boobu nag mooy nekk ci biir ñu naan ko hémorroïde góom boobu nag su demee ba xajatul ci biir mooy waral mu génn ci biti su ko defee ñu ne hémorroïde bi génn su ko defee nag kooku noonu tamit dañ ci am pommade yoo xamante ne si daf koy faj su nekkee ne nit ki dafa amee ndoxum siti nag ndoxum siti ci ñetti fan lañ koy faj garab giñ la ci jox traitement bi su ko nit ki jëlee moom it ñetti fan maanaam damay faral di wax ne garab su baaxee jërul ñu naan la ñetti fan wala benn fan wala ñaari fan waaye immédiatement boo ko naanee fi nga toog di nga xam ba xam garab gi dana la faj wala du la faj maanaam tey sa bopp su doon metti wala sa biir su doon metti nga dem ci pharmacie bi nga jënd ibuprofène bi nga ko naanee rek immédiatement da nga xam ba xam lii nga jënd ni dana la faj wala du la faj ndax da ngay tàmbali di gis ni muy wàññi ko di sedd di nangam ñun nag suñu garab yooyu saa bu ñu ko joxee nit première fois su ko jëlee rek dana xam ba xam li nekk ci yaramam dana dañ wala du dañ moo tax ñuy faral di wax ne ñetti fan suñ ko joxee nit ki su wérut mën naa ñëwaat fii ci cabine bi Touba Alié jàkkee Sëñ Murtada moom it laajte xaalisam ñu delloo ko ba noppi may ko suñu garab waaw wàllum faj moom noonu lañ ciy doxee incha allah. d'accord ci ñi nga xamante ne dañoo am ay awra yu gàtt. waaw am na ci ñoo xamante ni maanaam noonu la ñu judduwaalee. wala loolu amu ci. waaw xam nga fi mu ne suñ ñee da ngay faral di dégg benn baat ñu naan baatu bu yokk awra. waaw ça veut dire que suñu waxee baatu bu yokk awra day mel ne nit ki maanaam dañ koy yokk awraam mu gudd ba toll nu ko neex wala mu rëy ba toll nu ko neex maanaam loolu noonu amul loolu noonu amul. awra dafa am limite bu muy yem. nit ki su amee benn ngëpp ñaari ngëpp bu desee tuuti kooku awraam gàttul kon lan moo ci des mooy sidit yi mi ngi dund wala sidit yi dundul. d'accord su nekkee nag nit ki maanaam ay siditam dafa dundul loolu mooy waral awra bi dellu garab yi ñu lay jox nag ñun nekkul ne day yokk sa awra mais sa awra bi nga xam ne dafa dee woon daf koy delloo fi mu nekkoon nee naa la sànq ñi muy ëpp ci ñi muy sonal ñu ñaan moodu moodu yi fi mu ne ñu baree bari sax dañuy jàpp ne seen jëkkër yi dañoo nekk foofu noonu di taxawaalu wala nangam wala affaire yooyu te fekk demeewul noonu mais sedd bi ñuy dund sedd boobu noonu mooy metti ba mooy téye seen awra yi ba awra bi du mën a dund maanaam du deret ji du mën a circuler normal su nekkee ne nit ki du def entraînement su nekkee ne deret jooju nag du circuler normal loolooy waral sidit gi du mën a dund loolooy waral awra bi day dellu moo tax en général da ngay gis moodu moodu yi bu ñuy bëgg a ñëw dañuy profité di faju di nangam te fekk ne su nekkoon ne bu dul woon sedd bi seen awra mën naa bañ a def noonu yaa ngi dégg mais nag sedd bi ñuy dund foofu mooy metti mooy waral day mujj delloo seen awra ba mu tuuti bu ko defee nag garab yooyu ñu lay jox garab yooyu nag day maasewaat affaire bi delloowaat ko fi mu nekkoon su ko defee nag su nekkee daa dellu woon day delluwaat fa mu ne woon kon day sax kon loolu nekkul yokk awra mais nag lu dellu woon la ñu delloo si ko bu dee nit ki dafa am loo xamante ni dafa tuuti nag mënoo ko yokk déggoo li wax dama ne yokk awra amul parce que dama gis ay sëriñ yoo xamante ni dañuy ñaan pour produit bi boo ko diwee sa awra day rëy waaw day rëy peut-être mooy que su nekkee ne awra bi dafa dellu woon d'accord man nga am produit boo xam ne daf koy delloowaat fi mu nekkoon daf koy rëyalaat d'accord bi maanaam nit ki tey dafa am benn xeer bu ko dal ci bopp bi mu neewi nga am benn produit boo xam ne boo ko ci diwee daf koy delloo ba mu maasewaat mel ni meloon kon déjà fekk defu ci lu mu ci fekkutoon mais daf ko indiwaat fi mu newoon d'accord léegi nag day bari ñoo xam ne soo utilisé baatu bi yokk awra rek dañuy foog ne maanaam tey nit ki mën nga ko yokkal awraam ba mu toll nu ko neex te fekk ne demewul noonu ça veut dire que day am ay wax yoo xamante ni si peut-être ki koy wax mën naa bañ a comprendre li muy wax wala mu ñàkk koo xam mais itam ki koy wutit mën naa bañ a xam li muy wut mais système bi rek la en tout cas daal nit ki su nekkee ne awraam dafa dellu wala maanaam buy sëy day gaaw a daanu wala man niwum dafa formé wut wala dafa mënta am doom yooyu moom fu ñu ko fekk day dañ. incha allah ok ndax lii nii ngay faj nii loo donn la wala loo jàng la. man nag damay faral di wax ne xam-xam bu ñu donn man gawuma ko wala amut xam-xam kenn du ko donn xam-xam dañ koy jàng lépp loo xamante ni si doomu aadama daf koo man ci àdduna rek daf koo jàng ba xam ko di ko def sa métier mi ngay def muy métier journalisme da nga koo jàng ba man ko di ko def fi mu ne même bu ko nekkoon ne sa waajur da ko doon def te yow bi nga ñëwee demoo dem jàngi métier mi defi formation bi itam doo ko man noonu la dellu si waatee ci xam-xam xam-xam dañ koy jàng sa baay nekku menuisier te jàngi woo yatt te xulaa mën a yatt sa baay nekku lawbe
te jàngiwoo yett te xulaa mën a yett kon ki nit ki su nekkee ne maanaam dafa bëgg xam-xam day laxas dem jàngi ko ñun biñ soxlaa xam-xam donnu wuñ ko dañoo xam ne lii yitteel nañu te bëgg nañu ko te nit ñaa ngi am yaakaar ci noonu ndax chaque jour da nga gis koo xam ne da lay xool ba ci yàgg rek mu ne man sëñ bi damaa bëgg nga ñaanal ma nga dem jàngi xam-xam bi jàngi naka la ñu seetee naka la ñuy fajarab naka la ñuy defee nopp naka la ñuy defee dëddale naka la ñuy fajee ndoxum siti genre yooyu yëpp nga jàng ko soo ko jàngee nag lu ci nekk nga jarbu ko ba am ci xam-xam bu wér a wér a wér su boobaa mën ngaa ñëw toog di ko def waaye nag am na yoo xamante ne ñeent wala juróom yoo xamante ne si su ko nit ki maîtriser wul mënta nekk cheikhul asrar muy xam-xam bi ñuy liggéey ab kamaatara nag yomb na mooy koo xamante ne si day génn rek di wax waaye boo ko teewloo di nga xam ne lii muy wax nii du dëgg te lii muy wax nii bu leen ci jëflanteet maîtriser wu ko waaw borom kurus gi ndax si kurus ngay seetee da ngay listixaar wala nan ngay seetee non ñun nag seetuñ ci kurus ñun ci xam-xam bi ñoo xam mun na jum muy xam-xamu biddiw ci la ñuy seetee ça veut dire que biddiw yi di daw ci asamaan si dafa nekk fukki biddiw ak ñaar wala bu la neexee nga ne juróom-ñaari biddiw su nekkee weer yi nekk fukki weer ak ñaar su ko defee biddiw yooyu nag képp koo xam ne da ngaa judd dafa am biddiw boo ci bokk biddiw boobu nag ci la ñu xamee kii borom wërsëg la wala mbiram naka la taxawee wala dafa tëj wala biddiw bi ku ci bokk naka lay mel weer woowu itam dañu xam dafa am ay charte yu muy àndal ci ku ci bokk naka lay mel weer woowu itam maanaam day mën a dañu ci mën a sukkandiku génne raw xaanu nit ki génne lay tabiam wax ko ay saraxam wax koy couleuram wax ko yi nga xamante ni si maanaam moom la war def nga xamante ni si tey su nekkoon ci ay xat-xat dana xam moom lan la war di saraxe pour génn ci xat-xat yooyu su nekkee dafa nekk ci mbégte bëgg mu yokk dana xam yan la war a saraxe pour loolu noonu mu gën ci maanaam avancement su nekkee ne itam dafa toog nii sentir ay xat-xat dana xam ban bis la war a saraxe dana xam bis boobu lu mu ci war a saraxe dana xam yan heure la war a saraxe dana xam lan mooy couleuram dana xam yan jaaru la war a takk dana xam ban parfum la war di xeeñ nga xam ne mooy parfum mystigam dana xam ban cuuraay la war di utiliser nga xam ne mooy cuuraay mystigam parce que yooyu yëpp dafa ànd ak jëmmi nit ki maanaam loolu moo tax ñuy wax jëmmi seet loolu nag bépp bu ci nit ki bokk daf lay wan nit ki bu bokkee ci lii ci naka lay mel kon doomu aadama bu nekk rek bokkul ak sa morom ni ngay non doomu aadama bu ne tey nataxamu yi mooy li ñuy wax suuf si ak sawara si ak ndox mi ak ngelaw li ku ci ne da ngay am boo ci bokk soo bokkee ci ngelaw li nag dafa am ay melokaan yoo xamante ni si dafay feeñ ci sa jëmm maanaam yi saa gis koo xamante ni si dafa bëggub dem xew wu am rek mu ne nañ dem saa bu ñëwee toog nii diggante bu gàtt mënul toog sax benn 30 minutes saa bu toogee diggante bu gàtt boo waxee danaan la nañ dem nga xam ne dañuy mujj jaaxle ci dox bi lan la fekk ne dafa bokk ci ngelaw kooku tukki daf koy bëgg day bëggub dem du bëgg a toog commerce day baax ci moom jënd ak jaay genre yooyu su nekkee nit ki dafa bokk ci ndox ñu ne ko sooy tukki waroo jaar ci ndox en général ñu baree bari ñoo xam ne dañoo bokk ci ndox fi mu nekk nii bu ñu dëkk fu jege ndox dañ leen arrangé ndax seen rawxaan yi nga xam ne dañoo ne ci ndox mi dañu mën a jàppale seen wërsëg wala affaire yooyu mais nag bu ñu doon tukki tey bu ñu jaaree ci ndox rek mën ngaa jeg saay toog ba ci yàgg mu jeg saay ne am na lu may woo wàcc dugg ci ndox mi farfaatu fekk ne rawxaan yi ci biir ndox mi tam ànd ak moom ñoo koy woo waaw no maanaam yooyu nag nit ku ci ne ci ngelaw la sawara si nit ku ci ne da ngay am boo ci bokk léegi nag yooyu noonu boo xamee bi nga ci bokk dana tax yow nga xam yow fan nga war a jaar fan nga war a teg sa tànk ak lan nga war di def yan ñaan ngay faral di ñaan waaw ñun ndax sànq maa ngi dégg ngay wax ay noot dëddale bayreek yooyu yëpp da nga koy def waaw ñun yooyu yëpp dañ koy def mais ça dépend ci ñu seetal nit ki mbiram ba noppi d'accord bu nekkee ne ñaari nit dañoo ñëw tey xujja mais ak xaadim dañoo ñëw wala xaadim daa ñëw daal ne man kat xujja dafa nekkoon sama soxna waaye daal fan yi damaa gis changement ci moom boo xamante ni si daf may ñaan baat daf may nàngam dañuy jël seen ñaari mbir yi xool ku ci nekk lan la mbiram soxla ñu def ko jël seen ñaar rawxaan yi boole ko su ko defee maanaam xaadim moomu day not xujja ba su ko waxee mu ne waaw su nee déet mu ne déet ndax jabar itam yilif ko baax na ci maanaam mag ñi dañ daa wax ne ab sëy dañ koy ñàkk léegi nag suñ genre yi wala nouvelle génération bi boo gisee divorce gi bari tas gi bari nee waara nga mën ci gis benn sëy bu am 2 ans 3 ans koo ci gis dan la wax ne man damaa sëy divorcé xale yu góor koo ci gis sama jabar bàyyi naa ko te
boo takkee pour nga takkaat du yomb parce que bi ngay takk da nga ci financé xaalis bu baree bari boo xam ne pour nga dajale waat xaalis bu toll noonu. pour defaat ko ci jigéen du yomb. moo tax fi mu nekk nii jabar li ci ëpp solo mooy balaa nga ciy dugg nga seet ko bi nga ko seetee ba noppi itam nga ñàkk ko nga xamante ni si maanaam nit ki da nga koy noot ko ba soo waxee mu ne waaw soo nee déet mu ne déet nopp nag mooy fexe nit ki bëgg la. nit nag mën na laa bëgg ba noppi te du la ragal. not mooy fexe nit ki ragal la nit ki it mën na laa ragal ba noppi te du la bëgg. d'accord su ko defee nag loolu mooy waral saa bu ñu liggéey lu mel noonu ci mbir dañ ci noobal nit ki boole ko ak notal ko waaye nag loolu duñ ko defal kenn koo xamante ni si ay caaxaan moo la tax a jóg. d'accord maanaam daal dox def ak diggante nit ak copinam wala nit ak copain wam jëkkër ak loo xamante ni lu sérieux en général daal cëpp ñu koy defal mooy nit ak jabaram. d'accord wala jabar ak jëkkëram. waaye lu baree bari ci ana yow ana man nii xeetu xam-xam yooyu moom dafa dansé duñ ko lëggéeyal koo xam ne day caaxaan wala koo xam ne day nangam wala koo xam ne xam nga nit it boo yëngu ci nit en général saa boo déggee nit rek mën ngaa xam kii nii ban façon nit la. su ko defee itam nit ki dafa am nu muy dikkee ci yow am xeetu terme yu muy indi day xam ne kii nii jàppal ko nit ba lu mu wax kii mu def ko loolu wóorut. su boobaa duñ ko defal. dëgg la ñu ñëw ci actualité yi sëñ bi. ku ne xam na ni réew mi diggante démb ak tey xaw na jax ci li nga xamante ni moom moo fi amoon ci Fatou Aziz Dabala ki nga xamante ni moom la nekkaloon muy Waly. coow li bari woon na lool. di ñoon nañ ci nag ku ne ba taxaloon ci ki nga xam ne moom mooy Nabou Leye ba daal di koy teg loxo durant léegi mot 4 mois ba 5 mais dañoo xëy un bon jour rek gis ni moom Nabou Leye libéré nañ ko may nañ ko liberté provisoire ginnaaw ay avocat am bañ ko introduire procureur daal na leen may liberté provisoire ñu bëri nag naan li tax yow ban gis-gis nga ci am. waa xam nga sunu justice bi ci réew mi dafa nekk justice boo xamante ne si ñun ñëpp dañ ci am yaakaar am ci xel mu dal bu baax a baax ci ne ci dëgg rek la ñu dox. beneen bet suñu police yi ak suñu gendarme yi dañoo xarañ benn xarañ boo xamante ne si pour téye nit nii rek pour xam def na wala defut man gëm naa ne ñetti fan sax ëpp na ci. man gëm naa ne suñu enquêteur réew mi buñ defee ci Nabou Leye 24 heures xam nañ ba xam def na wala defut. mbir nag day toll foo xamante ni si nii yoon defee baax na ci parce que souvent yoon day jël nit téye ko yow mi xamul da ngay jàpp ne dafa def moo tax ñu téye ko te fekk ne mën naa am yoon rawale ko pour sàmmal ko sécurité am moo tax ñu téye ko yaa ngi dégg mais itam su nekkee ne Aziz Dabala dafa faatu Nabou Leye nekkoon ku ko jege ñu xool ñoom ñaar fiñ jaar fiñ ànd depuis ndaw ba fii ñu toll nii ba nga xamante ne si da nga yàgg ci dégg ñu naan ay mayante njëkkee ay genre yooyu noonu am ci da ngay xam ne kon ñaar ñi yàgg nañ su nekkee ne itam dañoo wax ne dafa faatu ñëpp tàmbali di génn di jiitu suñu système bi ñi naan si kii naan Nabou Leye ñi naan nangam c'est normal que ñu jël Nabou Leye moomu téye ko pour ñaari cause suñ ko bàyyee noonu nit sukkandiku ci yaakaar naa moo ko def rek fekk Nabou Leye fi mu toog mu rey ko responsabilité kan la ci sécurité bi la. parce que biñ tàmbalee amatul sécurité ndax wax yu mel noonu kuñ koy jëmee di la ko wax yaa def ak defoo rek amatoo sécurité. parce que tout le temps nit fu nekk la mën a jóge attaquer la violence. léegi nag kon su nekkee ne suñu si réew mi dañ ko téye mu def 4 mois 5 bañ xam ne lii dal na ñu enquête ba xam ne kat kii nii liñ ko doon toppee defu ko c'est normalement bu ñu demandé ko liberté provisoire ñu bàyyi ko. parce que soutien de famille la boroomu njaboot la. ko ci askan wi la bokk tamit su nekkee ne man gëm naa ne su nekkoon ne laale na ci wala taqe na ci moom gawuma ne ci jamono jii nii moo dana gisaat jant bi parce que bakkan moom lu ne nit mën na ko fooyee ba mu des bakkan. dëgg la bakkan dafa fort. képp koo xamante ne si maanaam laal nga ci xeetu rey nit kooku noonu il faut que rek da nga def benn kii boo xamante ne si maanaam mooy wane ne yow mii kat lii nii ci nga bokk. parce que yàlla moo fonke noonu bakkan saa bu nit faatee doomu aadama il faut que dana bàyyi trace boo xamante ne si bu ñëwee danañ mën a xam ne immédiatement diw mi moo ko def. mais ñenn ñi ñu ngi naan gàllaaj la ndax ku ne xam na ni Nabou Leye nee nañ sëriñam nekkul Sénégal lu bari ñu ngi naan est-ce que du affaire gàllaaj. déedéet man nag gëwuma loolu maanaam man. dama gëm ne mbiru justice la rek su nekkee ne nit ki dafa def. c'est normal ñu téye ko. su nekkee ne nit ki deful itam dañ ko war a bàyyi ndax defut. ndax ku nekk xam ne ni defoo ba noppi ñu ne la yaa def nag
dafa metti te ñaari xeeti rey nit dafa am rey nit ci paaka mu faatu dafa am waaye rey nit ci askanam ba dootul mën a siggi jaar fenn itam dafa am. dëgg la yaa ngi dégg te pour man boobu moo gën a metti defoo ba noppi ñun la yaa def nag xeetu rey boobu la moo tax mais suñ demee ba opposant yi ñooy jël ay xeer di ko sànni ay parti au pouvoir ak di violence ak di toj seen oto genre yooyu da ngay xam ne kon nekkatuñ ci réew moo xamante ne si justice bi dafa topp parti au pouvoir rek ne ko foo joxoñ ma dagg loo wax ma def mais dañ leen a bàyyi ci seen coobare su nekkee ne nit dafa tooñ ñu jël ko téye moo xam dafa feete président bi wax na ko nee na kenn koo xamante ne si da ngaa yaakaar ne tey boo defoon nu ko sulul ñoon jege pouvoir bi daf lay làq yaa ngi nax sa bopp kon boo ko xoolee da ngay xam ne kon élection yu nar a jaar yoon la te incha allahu taala la 17 ba Ousmane Sonko dina am majorité. ah bon waaw loolu ñoom ñoo la gën a xam sax. damay faral wax ne bi diggante fi 6 mois yi génn moom. jàpp maanaam jàpp nit ak bàyyi ko xaju fi. te fi mu ne ñoom ñi ñoo la gën a xam ne Sonko jërut woon sax muy campagne. doyoon na sëkk mu taxaw jam ñaajo wax ak sénégalais yëpp dégg ko message bépp jàll. mu dem toog. yaa ngi dégg loolu doyoon na sëkk parce que li wér te wóor moom. mooy élection yi ñoom ñii di opposé wu sax ñoom ñoo la gën a xam ne opposant dafa mënta ñàkk cim réew rek mais ñoom ñoo la gën a xamal ne ku ci sànni say 15 millions ñàkk nga ku ci taal sa gasoil ñàkk nga parce que ñoom ci seen jëm bopp ñoo la gën a xam ne. Pastef day gagné élection yi bu baax daal majorité bi daal Pastef lay ñibbi. waaw loolu moom amul werante parce que Macky Sall moo gën a dansé ñii fi nekk. Amadou Ba bi muy nekk premier ministre. di ànd ak Macky Sall doole ji mu amoon. doole jooju noonu mu ëpp fuuf doole ji fi nekk. yaa ngi dégg parce que Amadou Ba su nekkee dafa amoon 35% ci élection présidentielle yi. instant bii nii maanaam bu bëggoon 20% gaw ma ne dana ko am. yaa ngi dégg. ndax li ko bàyyi moo ëpp li ko topp te ñoom ci seen jëm bopp xam nañ ne boobu doole ji ñu amee woon ba noppi am 35% kese ci réew mi soo demee ba nekkoo parti au pouvoir xaalis jigéetu la noonu ni nga ko daan pasaree ni nga ko daan yàqee xam nga ne kon pour nga jënd 35 personnes 35 kii yu lay voteel xam nga du yomb. su ko defee nag kon instant bii nii jëmam Amadou Ba jëmam man li may damay faral di dégg sa ñu naan ay 150 députés mais est-ce que ñoom dinañ am ay députés man loolu sama kii la parce que boo xoolee seen campagne yi seen kii yi da ngay xam ne ñii ne ñi leen topp nii suñ jugee foofu ñu leen joxee ay kaarak jox leen ay xaalis pour ñu ñëw civilé sol ay tiset da ngay xam ne buñ fa jugee itam dañu yenkee seen xaalis rek mais buñ duggee ci urne yi Sonko la ñu wateel. ci wàllu mystique gis nga fan yi ni nga xamante ne noonu la ñuy wax Ousmane Sonko ni dafa mystique balaa moo wax ak askan bi day am yu muy seex. waaw xam nga. en tant que sëriñ yooyu nan la ko gisee Sonko moom dafa nekk koo xamante ne si soo ko waxalee midi bu tàkkusaanee day génn tontu la. soo ko waxalee tàkkusaanee bu guddee day génn tontu la. moom leeral na ko nee na médecin maanaam moo ko bindal ay pastilles ci benn girib bu mu giriboon te loolu effectivement boo xoolee da ngay xam ne loolu noonu la demee yaa ngi dégg léegi nag nit ñi moom dañuy dem ba toll foo xam ne duñ gëm ne lii yàlla la yaa ngi dégg day am loo xamante ne si da ngay xam ne lii yàlla la mais su nekkee ne da ngaa bëgg a jàpp ne rek lii nii pexe la wala bayra la wala ab biteel la wala nangam la yooyu da ngay sonn. kon du bayre non lii mbirum yàlla la man mbirum Ousmane Sonko ca 2022 laa leen yàgg wax ne lii nii du biteel du kurus mais lii mbiru yàlla la. parce que boo xoolee ni ko nit ñi bëggee. mu jël projet bi fexe ñoo xam ne seen yoon newu ci woon mu dugal leen ci. bi ma maanaa tey man mosuma taxaw ci ay urne du wote. ci Ousmane Sonko wala ci président Diomaye Faye ci laa njëkk a duggee ci ay urne du wote. ci laa njëkk a taxawee itam di rang. pour woteel nit ma mën a taxaw rang benn 3 heures de temps pour sànni nit aw carte pour mën a dem man ay dem ay meeting ay nangam ay man awma sax man damay faral di wax ne man ci leen rek laa ne muy jàng ak wér de kese. jërëjëf. sëñ bi kontaan nañ ñu bàyyi la rek bu dee am nga leen loo si yokk rek nga yokk ko ci ñu tàggatoo. waa xanaa ñi nga xamante ne si dañ ñuy soxla. su nekkee dimanche. ñoo ngi Touba Alié jàkkee Sëñ Mourtala fa la ñuy defee sangat yi nga xamante ne si dañ koy faral di maye. su nekkee nit ki dafa bëgg a sangatu raxas aw yaramam ba mu set dafa bëgg a ubbiku wala rab daf ko yàqal
yu baree bari yu ma la limal fii nag chaque dimanche dañ koy faj gratuitement fële ci Touba waaw nga xam ne nit ki su ñëwee dañ koy dimbali ba li ci yaramam dañ koy dimbali ba mën a am liggéey dañ koy dimbali ba mën a wér mu bu ko neexee mu joxe bu ko neexee jox mais ñun dañ koy def rek te yàlla tax yaa ngi dégg su ko defee nag kon dimanche danañ fa nekk 10h ba 17h chaque dimanche 60 personnes la ñuy jël incha allahu taala képp koo xam ne itam soxla nga ci numéro boobu ci barre écran bi ngay woote wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf kontaan nañ bu baax a baax sëriñ Cheikhouna Diop xasida moom la ñu dalaloon fii yaakaar naa ne lépp lu mu fi wax xam-xam la te dégg ngeen li nga xamante ni rek mujj na koo wax chaque dimanche dañuy maye ay faj gratuite foofu nga xamante ni rek moom mooy ca Touba kon yéen ñi nga xamante ni rab daf leen a sonal wala seen yaram ngeen sentir ne maanaam dara doxul rek da ngeen di daw dem foofu noonu rek bu ko defee seen aaju yëpp daal di faju d'ici là portez-vous bien restez à suivre nos programmes sur Buzz SN TV merci beaucoup.